salaamaaleykum mbokk yi leen nuyu baax di leen jaar mbokk yi topp TBN Techno yéen jaar baax di yëgbalu ci gëj a dugal vidéo waaw te vidéo bi ñu fas yéene indi nag mooy ci ordinateur ñu dugg ci fas yéene xam ne tey naka la ñuy créer dossier ci ordinateur par exemple boo ñëwee tey sa écran mi ngi nii boo xoolee ci écran bi dañuy gis application boo xam ne application Microsoft Office la ak application du net ak yeneen application di nga gis ba tey ay dossiers yoo xam ne ay documents yoo xam ne ay dossiers yoo xam ne si biir di ko fekk ay documents yooyu yëpp loolu lañ fas yéene xam ne tey naka lañ mën a créer dossier boo créer dossier naka nga si mën a defee si document moo xam Excel la moo xam Word moo xam PowerPoint yu demee noonu léegi biñ gisee QC baa ngi nekk ni maa ngi gis dañuy taxaw fii rek nga xam ne dara nekku fi buñ ñëwee dañuy clic droit gis niveau moo nekk nii dem ba ci dossier bese benn yoon rek mu indil ñu niveau dossier bu ko defee ñu change tur yi automatiquement bañu laal dara waaw bu fekkee dañoo génn nag ba mel ni ba pare ñu bëgg a change tur wi dangay ñëw taxaw ci rek boo si taxawee nga clic boo si taxawee pare nga clic boo cliquer nga ñëw renommer boo ñëwee nga changé tur wi waaw wala ko leen tur par exemple mu tudde woon TBN ak def espace T ak def A wala ma def espace T ndax boo xoolee tax ma def T bi mooy dafa am beneen TBN bi nekk ci benn dossier bi si nekk TBN kon boo ko defee dalay signalé loolu moo tax ñu xool dañu ko signalé léegi ñu gis nga dañuy signalé ne am na beneen dossier bu nekk TBN moo tax kon li ñu war a def rek mooy dañuy créer benn boo xam ne dañ ci def TBNT dañ ñëw dossier ñëwee ñëw def ko TBN espace daal def T waaw daal di entré yaa ngi gis créé nañ suñu dossier léegi dossier baa nekk nii da ngay def entré mu ñëw waaw créé dossier ba pare léegi déjà bu ñu bëggee dugg ci biir dossier bi nag créer document dañuy clic dugg clic suñ ñëwee dañuy gis ne danaan ne le dossier vide maanaam dara nekku ci léegi boo taxawee fii nag xam dara nekku ci dangay clic boo cliquer nga ñëw ci niveau encore boo ñëwee niveau dem Microsoft Word bu ko defee si ngay créer ce document bi nga bëgg a créer Word laa ko bëgg a créer wala Excel laa ko bëgg a créer moo nekk nii wala PowerPoint yu demee noonu léegi Word laa ko bëgg a créer ma dem Word su ma bësee benn yoon moom it ni ma indil ne ma changé sa tur bu fekkee damaa génn ba tur yi changé wu tamit def nii ñu bëgg koo changé kon dama defoon laa def damay ñëwaat clic su ma ñëwee clic ñëw renommer su ma ñëwee changé tur wi moom tuddee ko TBN daal ok yaa ngi gis na kon créé naa sama dossier si biir dossier bi créé naa si document boo bëggee dugg boo duggee dangay gis ne da lay yóbbu ci Word directement waaw yaa ngi gis yóbbu ci Word document kon noonu la ñuy créer li nga xam ne moo di dossier suñu génnee gis nga ñu ko bëgg a déplacer dañuy ñëw taxaw si daal di comme mën na ko déplacer rek daal di clic daal di xëcc ba fii fu mu bëgg mu teg ko fii yëpp foo bëgg mu teg ko wala foo bëgg a dugal nga ñëw teg ko fii pour mu mën a organiser wu waaw ok jaa ngeen jëf loolu mooy vidéo tey bi ñu leen jaajëfal bu baax beneen vidéo